tànn nga sa nawle bëgg sëy bi barke yal na la yàlla jàppale may la njaboot ju barke tànn nga sa nawle bëgg sëy bi barke mënoo kaa jéppi ba raw ma maa la ko gën a jëf salaamaaleykum ñoo ngi si jàmm ñu ngi si jàmm kay ñoo la raw naka tàngoor bi baa ngi nii rek tàng rek ñu si jàmm rek di la nam mi ngi fi rek mi ngi fi di yambale rek du ma jox dépense su ma waxee du ma jox dara du jox dépense xam nga rek mooy loolu amoo si loo jàpp naa jàpp si yàlla la jàpp si ñun mais gis nga man damaa sonn si moto man tas sax laa dara def boo defee loolu yaa di sànq ku toog si bopp ko ñu du moom sax mi daan ak xale bu jigéen bi mooma ngeen ne la moom la de dégguma de di ko dama jaay moo génn si bopp moom di doxal ngeen wax de seen jaay loolu bu ñëwee si kër gi tey maa koy jigéen mais sëg yu mu doon waaw moo gën a wóor te li jëm suñu kanam bàyyi ko rek dinañ ko gérer teg naa ko seen loxo jàppale leen ma xale bu jigéen bi donc dóoral leen ko bëgg a dee xaalis bu bëri la ko doon jox te man su ma ko laajee danaan amul moom la de moo fa jaar yow ñëw si kër gi du dana wàcc bu ñëwee daal loo bu la jaree sax ñaanal baax may ko baax asalaamaaleykum aleykum salaam waaw nee naa di jaay yaa ngi jàmm baax waaye sax man ma dégg ngeen wax yéen a ngi ko mel ni xul rek ñun de natt bi la ñuy wax natt bi daal la ñuy wax ko mel ngeen jëw te jëw mu baaxul jëw baaxul islam da koo xaraam ah natt bi daal la ñuy wax mooy natt bi ma yor sallallahu alayhi wa sallam nee na jëw bi yaa ngi jàpp ne dina lekk foofu la ñu sànni rek yaa suñu borom xam alquran nee na yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kasiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan mu ne la mu ne ayuhibbu ahadukum an yaqula lahum akhihi maytan ngay ko wattaqullaha inna allaha tawwabun rahim kon loolu kon jëw baaxul li mel ni yaa ngi tim ne fii di dagg yaram di ko lekk ñu jëw sa affaire la ñu ne jëw koy loolu baaxul mais yow xam naa damay def ko yow takal la ñaareel laay dugg leen dañ ma ko takkal ñaari dañuy dàq ñu dem feneen nañ dem jugal ñu dem yéen da ngeen a bëgg a yàq sama sëy yéen moo leen ko nangu bu dee sama sëy bi ngeen bëgg a yàq jotaay bu ñuy jaawe nga labul ko fekke sa sunu du jibe jugal nga dem jëw ma lii moom mënuma ko mais bàyyi ko rek takka ko ñaareel rek wax di jeex am sa jiwal jox na mënu laa taxaw suturaal la dama koy day suturaal jëkkëram waa nijaay dégg naa la ngay wax rek looy nekk di jamatu nii wala li ma la def moo la métti li mu ma ne dafa maa métti trop yow am sa jëkkër nga ko suturaal dem fee di ko jëw di wax sa yenn yi loolu baaxul dara dugalu ma si lu dul ay xarit yu bon rek baal ma dara dugalu ma si samay xarit yi dama yaakaaroon ne su ma ànd ak ñoom danañ ma wax lu baax waaye samay xarit baaxuñu man tamit ma topp leen def xoolu ma woon ni ma nit ñi daan wax baal ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen nit bu ñëwee baal lu àq na nga ko baal te nga am xol bu sell baal ko àq léegi man xool naa ci loolu léegi baal naa la àq léegi mais bu ëllëgee moom bu mu amati jëkkër da ngay suturaal jabar da ngay suturaal sa jëkkër jëw baaxul léegi baal naa la àq bàyyi naa jëw bu waaw asalaamaaleykum waaw yéen mbokku jullit yi ñu ngi leen nuyoo di leen sant mais di leen wax ni jabar wur a toog ay moroom di ko fekk si di yàq ab seem wala di ko indil ay jëw xam nga tey lii ñii lañ def tey jaaduwul ñëw sa jëkkër dem am ñu ñëw fekk la fa toog foofu di jëw te jëw tamit baaxul même yaa ngi tim ni kii di dagg yaramam di ko lekk tànn nga sa nawle bëgg sëy bi barke yal na la yàlla jàppale may la njaboot ju barke tànn nga sa nawle bëgg sëy bi barke yal na la yàlla jàppale may la njaboot ju barke